mbokk yi dal leen ak jàmm seen télévision majeure la RTS comme bés bu nekk si waxtu bi ñu ngi amaat mbégte ñëw yeesalaat leen seen xibaar météo xibaar bi nag xibaaru taw la suñu demee tey su guddi dem ba journée suba nañ gis ni que taw yi nañ desandi bu baax a baax si biir réew mi rawatina si gox-goxaan yi nekk si soo réew mi loolu nag dina waral que tàngaay bi dina wàññeeku bu baax a baax si biir réew mi suñu xoolee suñu naataal satellite bi ñu ngi gis toujours que ñu ngi am circulation bi moom mooy andi ngelaw yi nga xamante ni dina pousse niir yi nga xamante nekk si géej ñëw intéressé gox-goxaan yi nekk si wetu tefes bi suñu demee tamit si côté Mali bi nañ gis ne foofu tamit nañ am ay niir yu fay jógee ñi di wàlli intéressé gox-goxaan yi nekk si biir réew mi joxe fa ay taw yu nga xamante ni taw yu àndax dënnu la suñu demee si wàllum prévision tey si guddi suñu xoolee suñu naataal bu baax nañ gis ni que suñu jëlee gox-goxaan nekk ci Ziguinchor Sédhiou yéeg ba si sow réew mi dem ba côté Ndar nañ gis ni que foofu nañ xaarandi tey si guddi ay taw yu àndax dënnu suñu demee si penku réew mi nag foofu nañ gis ne asamaan bi dina bëri ay niir mun nañ fa xaarandi ay taw yu yemamaay taw yu àndax dënnu yi tamit mun nañ ko xaarandi si gox-goxaan yi nekk si penku réew mi taw yooyu nag si gox-goxaan yi nekk Mali lay jógee ñëw intéressé zone partie ñu wax partie est pays bi suñu xoolee wàllum température yi nañ gis ne que température bu gën a néew bi si gox-goxaan yi nekk wetu Kédougou foofu lañ koy xaarandi ñu fay xaarandi 20 degré ak benn suñu demee si lu des si dëkk bi nañ gis ne que température nañ jógee 20 degré ak ñaar dem ba 20 degré ak juróom-benn si gox-goxaan yi nekk wetu Dakar suba nag si ngoon si taw yi nañ descendi si biir réew mi taw yi nag fu ñu koy gën a nemmeeku mooy toujours si penku réew mi sowu réew mi du moins sowu réew mi foofu nañ fa am ay taw yu àndax dënnu suñu demee tamit si bët saalum réew mi si zone Casamance bi dem ba Kédougou foofu nañ gis ni que tamit nañ fa am ay taw yooyu nag mun nañ nekk ay taw yu fort suñu demee nag si digg réew mi ak si penku réew mi ba si bët gànnaar réew mi nañ gis ni que asamaan bi dina bëri ay niir yooyu nag mooy taw yi nga xamante ni su guddi si mooy taw yi jàll yi ñoo fay bàyyi ay niir yooyu nag mun nañ joxe ay taw yu yamamaay wàllum tàngaay bi nañ gis ne que dina wàññeeku bu baax si réew mi fu ñu koy gën a nemmeeku mooy si gox-goxaan nekk diggante Dakar ak Thiès Dakar nag ñu ngi fay xaarandi 20 degré ak juróom-ñett suñ demee si lu des si réew mi nañ gis ni que température nañ jógee 20 degré ba 20 degré ak benn 20 degré ak ñaar ñu ngi koy xaarandi si gox-goxaan yu nekk wetu Bakel wante tàngaay bi fu ñu koy gën a nemmeeku mooy si gox-goxaan yu nekk si bët gànnaar réew mi diggante Podor ak Matam wante nañ gis ni que tàngaay bi du tar comme ni mu taree woon démb ndaxte température bi dina wàcc ba egg 20 degré ak ñett kon mbokk yi si tënk ñu ngi xaarandi ay taw tey si guddi suba si ngoon si tamit ñu ngi koy xaarandi rawatina si gox-goxaan yi nekk si wetu tefes bi suñu demee si digg réew mi si penk réew mi ak si bët saalum réew mi tamit foofu mun nañ fa xaarandi ay taw yi nga xam mun nañ nekk ay taw yu yemamaay ak taw yu fort kon mbokk yi ñu ngi leen di ñaax ngeen xool suñu page si réseaux sociaux yi ñu xool suñu page Facebook Twitter si YouTube bi pour am information yi nga xamante ni yu gën a bees kon mbokk yi ñu ngi leen di wax di daje ba suba wasalaam.